xam-xam bu ñuul daf ci am yoo xam ne ndax boo seetee zadul muslim fi ma tafaqa alil buxaari wa muslim wax nan ba tàyyi fukki yoon ne bu alxuraan wéyee saxiixul buxaari yi moo gën a wér ci li jullit ñi amee gannaawam saxiixul muslim moo ci tegu xadis boo xam ne ñoom ñaar ñoo ci daje moo dikk ci darajay ñaareel ji bu alxuraan wéyee ci wéraay te saxiixul buxaari yi ak saxiixul muslim daje nañ ci ne li ñuy wattandiku ci mocc wala jàpp wala lugg wala lépp loo xam ne xam-xam bu ñuul la baat yi nga bañ a xam lu mu tekki ndax liñ ciy wattandiku wóoyal jinne wala seytaane nga di ko jox maqaama moo xam ne yàllaa ko yeyoo wala nga di ko jox sa bopp wala nga ko ci wax baat yoo xam ne dafa mel da nga koy jaamu loolu lañ ciy wattandiku waaye bu fekkente ne baat yi ngay wax xam nga li mu tekki dagan na bu dee alquran dagan na bu dee wax yonent sallallahu alayhi wasallam dagan na bu dee tur yàlla dagan na bu dee wax joo xamul nag araam na nga jëfandikoo ko benn bàkkaar ci xam-xam bu ñuul ndax njabar moom yuqtalu saaxiru wala tuqbalu tawbatuhu la ñu wax jabar moom li ci sharia wax dañ koy rey te bu tuubee it duñ ko jéggal du tee ñu rey ko mun na ne kii waddi julli bu fekkente ne nag xam-xam bu ñuul bi mu jëfandikoo baat yi muy wax lu ñu xam la nga xam ne bokkaale néewu ca jëfandikoo bu ñu ko jëfandikoo ngir lor doomu aadama aram na ak an aram gu rëy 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 ndax gàddu bakkan ma nga ca